Touba Toul gox bu nekk ci téeméeri kilomètre ak juróom-ñett Dakar ci région wu Thiès. juróom-ñetti fukki mbootaayu jigéen ak juróom-benn ñoo teertu Bideew ak équipe bu horaire magique dëkk bi yépp génn teertu mbégte ak bànneex bu xumb. te nag ñiitu mbootaayu jigéen ñi ak Ahmed Dieye maire commune Touba Toul ñoo teertu Bideew ca mairie dëkk ba. jigéenu Touba Toul ànd ak Bideew nduggi marché ngir togg laaxu bisaab seen togg cosaan. Bideew ànd ak jigéen ñi ci waañ bi togg laaxu bisaab ñëpp xewlu. mbootaay gox bi yépp def nañu visite virtuelle usine Nestlé ngir teewlu quarante sell ak cet gi Nestlé defaree Maggi. amal nañu waxtaan bu am solo diggante jigéen ñi ak équipe bu Maggi ci seen wàllu koom-koom ak lu ñu war a jëfandikoo Maggi ci seen waañ. yóbbal yu am solo la Maggi jox jigéenu Touba Toul lu ci mel ni ñaari moulin à mil, juróomi ensemble mala, juróomi fourneau à gaz, ñaar téeméer ak fukk plat inox ak ay pack produit Nestlé. équipe Maggi seeti nañu borom dëkk bi ak mbooleem kilifa Touba Toul. horaire Maggi mi ngi ci yoon bi gaaw leen teeru Maggi lu yàggul dara ci seeni gox.